xale yi nga xam ne ñu gannaaw yàlla moom la ñuy wax naan ñoo yaakaar yi ëllëg bu ñu jubee jubal seeni doom ak seeni jarbaat jubal seeni sët lislaam di wéy di dund ba faw bu ñu leen sàgganee ñu jàdd yoon ku sët ci ñoom jàdd muy rëq-rëq ci diine képp koo xam ne nag jóg nga taxaw nekk kenn loo xam ne dangaa sukkandi diine taxawe ko am nga daraje saxaaba yi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëral diine ba ku ñëw mën cee jaar kenn dootu ko tere kenn. xam ngeen coono yi nga xam ne ñoom la ñu jànkoon tooloon ñoom ñi njëkkoon a sos diine ji tëral ko leeral ko bindee fi naq nañ leen ci ndox lakk nañ leen ci safara yan nañ leen ay doj yu tàng yu diis rey nañu leen génn nañu leen lakk nañu seeni kër tumuraankeel nañu leen nangu lépp lu ñu amoon xam ngeen nit ñi njëkkoon a topp Sëriñ Tuubaa it jaar nañ ci jaar yow ñi yàlla defaral nag ñu am xéewalu jubbanti ay nit te dajuñu loolu seen chance la sallallahu alayhi wa sallam nee na laa tazaalu taifatun min ummati zahirina ala alxaq laa yadurruhum xilaafa man xaalafahum hatta taquma saatu adduna lu mu yàqu sama xeet wi faw mu am ci kuréel boo xam ne du ñu dañ mukk di taxaw ci dëgg di wane dëgg di womat ay nit di leen jaarale ci dëgg di leen wan yoonu dëgg di leen xamal yàlla ba ba adduna yi tukki yàlla na suñu borom boole ci ñooñu waxtaan wi la ñu wax ne nu fondement ko alquran ni ko sëñ Saliou waxee rek léegi alquran ku ko waxtaane nga sëñ Touba kon nag daan waxtaane alquran waxtaane sëñ Touba digganteem ak alquran Cheikh Ahmadul Bachir mi moom bis bi ñu tàmbalee ko ci moom tax noo daje fii kenn ku nekk ubbi sa xol ngiruk cofeel ak yaakaar ubbi sa dënn ba mu yaatu fas yéenee jëriñu lépp day dellu ci moom kéemaanug yàlla la woon tàmbalee ci jëmmal baatu ngërëm bu suñu borom tabaraka wa taala yëkkati jëmee ko ci sëñ Touba mooy bi muy dem te bàyyi ko fi tuddee ko Ahmadul Bachir xam ngeen al Bachir li mu tekki bi mu dellu see laaj sëñ Ndaam alluwaam fu mu toll mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minin sëñ Touba ne teqat ree ne gërëm nañ ma ci tukki bii ma jógee ma ñëw gërëm leen bégal leen kon Bachir Ahmadul Bachir di mbég di ngërëmal yàlla ba taxawee baatu ngërëmal yàlla ci sëñ Touba ngërëm la nga xam ne moom la suñu borom tabaraka wa taala gërëm jullit ñi àndoon ak yonent bi te li ma waxoon léegi lépp dal leen ngir yàlla ak yonent bi ak lislaam ngërëm li leen yàlla tànnal nga xam ne keneen ku dul ñoom amu ko ñu defal ko sëñ Touba ci dem boobu ci taxawee seede si mooy Cheikh Ahmadul Bachir ñaari yoon mbég mi ko yàlla jagleel ci turu Cheikh Ahmadul Bachir mu wanati ko itam ci dellu seem gi ngërëm li ko suñu borom gërëm ci tukki boobu mu tukki woon nga xam ne ci la doon wax ci rum naa sukóora la si waj al masiri da jawfal faradil wara mislal maharini nga xam ne tukkiwul woon ngir jëmmi boppam tukkiwul woon ngir njabootam rek tukkiwul woon ngir ay taalibeem rek dafa tukki woon ngir jaami yàlla ñëpp mu ñaan suñu borom tabaraka wa taala ne ko lii kon bikon sarmadan waj al masiri da jawfal faradil wara mislal maharini na nga nekkal ma yow suñu borom ba faw sarmadan danga may nekkal te bañ cee jóg ba faw loolu la ñaan boromam mu may ko sama dox bii may dox nag tukki bi may tukki jëm ci géej gi na nga ko def muy faju aajo mbindeef yi nga bind yëpp lil waraa la wax mislal maharini bu nu dee waxtaane alquran waxtaan wu xóot la wu yaatu wu neex wu woom wu doon xam ngeen ne adduna ak fudul adduna kenn mënu la yëkkati sa loxo teg ko ci loo xam ne mën nga ne lii yàlla bind ko lu dul alquran du jaam bu ñu bind lu dul alquran alquran mooy li ñuy gis suñuy bët ci adduna te du mbindeef mu yàlla bind lu dul aw melo la wu bokk ci yàlla tabaraka wa taala dañu ne alquran fu mu jóge
ñu ne alquran de suñu borom tabaraka wa taala ne inna anzalnahu fi laylatil qadri ne inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin wàcce nañ ko ci guddi gu ñu barkeel mu dellu firi ko ci inna anzalnahu fi laylatil qadri mooy guddi laylatul qadr ci lañ wàccee alquran fuñ ko fa wàccee fu mu jóge ak fuñ ko wàccee jóge ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si si nu gën a jege ulama yi laajte ndax ba mu ñëwagul ci lawhul mahfuz fu mu nee woon ñu laaj ko benn aalim bu mag ci misra mu ne kenn xamu ko moom moo ko xamul waaye xam nañ ko alquran boobu mu ngi nekk fi ummul kitaab la ñu tuddee béréb bi nga xam ne mooy bérébu xam-xamu suñu borom bi tabaraka wa taala ni ñu koy faral di misaale mel ne daa ji nga xam ne li ñu war a bind lépp a ngi ci biir waaye formeegul béréb boobu nga xam ne li xam ne suñu borom xam na ko xam ne dana am lépp te ñëwagul bindaguñ ko dogal ko béréb boobu nga xam ne ca la alquran nekkoon ba mu ca jógee dikk ci lawhul mahfuz bi mu jógee lawhul mahfuz ñëw ci asamaan si féeteeg nun ci guddig laylatul qadr di nekk nag gannaaw alquran dafa ñëw ngir former jullit yi former saaba yi di ay dërs yu ñuy jàng di ab yar di jubbanti mboolem alquran téeméeri saar yi fukk ak ñeent yépp benn yoon la wàccendoo ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaan su mujj si waaye nag jibril jëlewu ko benn yoon indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déedéet nu mu def gannaaw sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir yar bindee fii former leen melal leen melo woo xam ne mooy tax ñu xam seen borom xam nañ koy jaamoo jege ko mën koo ñaan mu may leen mën a ramu bu ëllëgee bis penc ba mën a mucc ci lépp lu di texee di ñuy nekk waxtu woo xamee ne rek dara xew na loo xam ne lii war nañ caa jàjji mbindeef yi wala war nañ leen cee delloo si ci yàlla wala war nañ leen caa leeral luñ xamul wala yahood yi bëgg a jaaxal yonent bi di ko laaj lu kenn xamul aaya ji dëppoog loolu ñëw ngeen xam ne kon aaya ju nekk am na lu mu askanoon xam ngeen ne aaya yi miraas biñ ko wàccee ci waxtu guerre jullit ña nekk ca xare ba di xeex ak yéefar yi kenn du wàcce ci ñoom aaya yi miraas ndax xam nga ne kon duñ ko dégg du dugg seen bopp duñ ko xam nga ne kay xar-xar lay wopp ba tëdd ci lal bi muy faatoo dañ du fa aj kenn du fa atte laay lu ñu daganal ak lu ñu tere waaye bépp béréb boo xam ne bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam toll na fa ak saxaaba yi lañ fa war a xam suñu borom dana ko tànne ca biir téere bu mag ba jox ko jibril mu indil ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu askanoon teeg béréb ba ak jamono ja ak circonstance ba mu dajeel alquran kon wuuteeg téere yi ko jiitu woon ñu tàmbali ci wuute ci li ñuy wax waxyu ak ilham téere yi jiitu woon alquran yi ci gën a bari ilham la ilham xam ngeen ne dana dikk ci ay nelaw dana dikk ci waxtu yewwute ilham bu dikkee maanaam ci boppam mooy dugg ci sa xol nekk ci sa xel nga xam ko waaye boo ko bëggee wax ca lamiñ wa nga nàmp yaa koy waxal sa bopp wax yu nag lamiñ wa nga xam ne wa muy dikkee du soppiku yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokkul benn xaraf ci alquran wàññiwu ci dara noonu la ko jote ñu seet lamiñ yi nga xam ne ci la ay téere wàcc ñu classé leen ne ñetti classe lañu li tubaab di wax langue sacrée mooy luxa langue boo xam ne bii bu am ormay diine ju mag la yoo xam ne ji booy ñaan yàlla ci la gën a gaaw a nangoo booy waare ci lay gën a dugg xol yi moo am leer gi ëpp ci leer gu aw lamiñ mën a gàddu mooy les langues sacrées seen gannaaw li ci topp les langues liturgiques mooy yeneen luxa yi nga xam ne mu mel ne lamiñ yu naan ak lamiñu maa bay na naxari ni ña fa nekkoon lu dul abran ak sariyaan maanaam hébreu ak syriaque ñoom ak arab ñooy première catégorie bi suñu borom tànn benn ci lamiñ yooyu waxante ci ak doomu aadama yi gannaaw ñaari classe yooyu yi ci des yi ci tegu yépp langue profane la catholique yi sax mënuñoo def messe ci lamiñu français wala lamiñu anglais wala lamiñu wolof wala lamiñu séeréer ndax langue profane lañ leen tuddee langue liturgique wala langue sacrée rek ci lañ mën a julli goo xam ne rasmi la wala ñaan goo xam ne rasmi la suñu borom waxanteeg doomu aadama yi jullit ñëpp
ci lamiñu arab alquran nan la dikkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yu ñetti xaaj la benn bu njëkk bi sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka mi day amee melaw doomu aadama rek amee melaw xale lu góor bu rafet boo xam ne du wute nit ñi dara ñëw di wax ak man ni nit di wax ak moroomam ma xam li mu wax lépp mu mel ne dañ koo gravé ci sama xol du ma ko fàtte mukk ñaareelu forme wax yu bi malaaka mi day ñëw nekk mbindeef mu wuuteeg nit ñi amee ay laafam wuuteeg nit ñi ay bët wuuteeg nit ñi loxo wuuteeg nit ñi tànk wuuteeg nit ñi lépp gën a rafet nit ñi ci lépp rafetaay boo xam ne boo ko nee jàkk boo gëmmoo nit day mel ne yaa ngi jàlloog moom boo geesoo foo xool da ngay jàlloog moom mu amee melo woo xam ne kenn mësula gis melo woowu bu ñëwee wax ak moom li muy wax tàbbi ci xolam mu wax ba àggale mu mel ne dañ koo bind ci xolam dootu ko fàtte mukk ñetteelu xeetu waxyu bi mooy bi gën a doy waar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy bi ci gën a metti ci moom buy ñëw day nekk ci melo woo xam ne dootu dégg li nit ñuy wax du xam liy xew day mel ne jóolooli boobu di sone ci nopp yëngal yaramam yépp boobu xeetu waxyu mooy bi ci gën a diis nga xam ne bu fekkente ne teg na poojam ci pooju keneen bu waxyu bi wàccee diisaayu waxyu bi dana tax bu ko xëccul tàngam rek poojam damm bu masaan war ci gëléem kooku naaq paswa la ko tuddi woon gëléemam gi mu daan war bu aayee di wàcc ci melo woowu gëléem gi dootu ko attan da ngay gis tànk yi di lox bu yéexee yës rek tànk yi day dal di damm mooy forme wax yu bi gën a diis mooy li ñu tuddee asrul masun mooy forme wax yu bi gën a kawe ci wax yu dégg ngeen sëñ Tuubaa ne axfaaliya sirral masun la suñu borom feeñalal na ma wan na ma wala dencal na ma pour ëllëg ndax minal abdaadi asrul masun c'est xam ne boo ko xasee gis la xewoon ba yàlla bindagul dara ak li nga tiim ñoo yem képp ci yow boo ko xasee gis sa xol dootu mën a xalaat lenn lu dul lu neex yàlla lu dul lu ànd ak ngërëmal yàlla xeetu wax yu boobu nga xam ne mooy dikk mel ne jóolooli boobuy tëgg ci nopp yi yëngal xol bi yëngal cër yëpp ba nga xam ne bu metti ba nga xam ne ndox moo denc day way yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ñaq ba ñaq bi di siit mooy ñetteelu wax yu bi xam ngeen ne wax yu day ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn mu fekk ko ci xare wala mu fekk ko muy lekk wala mu fekk ko muy waxtaan ak saxaaba yi wala mu nekk ci néegam wala mu tëdd wala muy julli lu dul wenn melo xam ngeen ne bi mu njëkkee gis Seydina Jibril alayhi salaam te jaaxle xamul jinne la xamul rab la xamul lu mu doon mu tiit di ko wax ko Sayyidatuna Aïcha bi mu koy nattu ba xam ndax malaaka la wala seytaane la daf ko ne ñëwal toog ci sama ndeyjoor bi mu toogee ci ndeyjooram ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw mu ne ko ñëwal ci sama wetu càmmooñ mu ñëw ci càmmooñam ne ko yaa ngi koy gis mu ne ko waaw ñëwal ci sama kanam yonent bi ñëw ci kanam Xadija mu ne ko ndax yaa ngi koy gis ba tey mu ne ko waaw ñëwal ci sama gannaaw bu ñëw ci gannaaw mu ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw mu dal di koy fab róof ko teg poojam ci poojam ne ko ndax yaa ngi koy gis mu ne déedéet xam ne kon melo woowu am na melo yoo xam ne sallallahu alayhi wasallam bu ca tolloo wax yu bi du ñëw waaye lu dul melo yooyu rek wax yu mën na ko ca fekk malaayka mi dana ca ñëw ak melo nga xam ne yàlla tànn na aaya yii mu joxe ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii wax yu daf daan ñëw ci jamono ju nekk ma ne bu xasee ñëw nag sallallahu alayhi wasallam waru gar bi njëkk a war ci moom mooy na ko xamle ko publier bu dee lu ñu war a jëfee ñu daal di fi saasi la daal di war a mbindeef yépp ñu jëfe ko bu dee lu muy santaane ñëpp dañ koo dal di war a def fi saasi bu dee lu ñuy tere dañ koo dal di war a bàyyi fi saasi bu dee leneen lu muy xamle it ñëpp dañ ko war a dal di xam fi saasi mu amoon nag ay secrétaire maanaam ay script yoo xam ne ñoo koy bindal bu wax yu ñëwee nga xam ni kon alquran dañ cee war a loon ñaar dañ cee war a loon bind yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul bindloo kenn rek ñaare ko daan bind wala ñett ba noppi mokkal boole bind ak mokkal ngir alquran ji ñu wattu ko ba dara du ci réer dara du ci jaxasoo dara du ci manqué dara du ci yokk itam du ci bokkul xam ngeen ne bi nga xamee ne sallallahu alayhi wasallam jóge na fi gannaaw dañ daan bind aaya yi ci yaxu gëléem wala ci bant bu ñu yett wala ci doj wu weex ci lañ ko daan bind muy matériel bu diis
kenn dajalewu ko ci def ko mushaf ba sallallahu alayhi wasallam jóge fi xam ngeen ne bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee dafa am ci arab yi ñoo xam ne dañoo woote ak yonent ne ñoom yonent lañu Musaylimatul Kazzab bokk kenn la ci al aswadul ansi Musaylima nag moo nekkoon fu ñuy wax Yamaama bi nga xamee ne Sidna Abu Bakar nee na jullit ñi daje leen ngeen waaj ñu rey waa jooju nga xam ne yéefar bu bon bi woote ne yàllaa ko yónni te yàlla yónniwu ko xeex ba di xeex bu métti métti ndax Musaylima dajale na waaye Yamaama yépp ak ñi leen wër gëmloo leen ne leen yàllaa ko yónni ba sofoon alquranam muy alquran ju reelu ba ñu jógee ci xare boobu ñu daal di nettali Sidna Omar ne ko qurra yi mooy ñi nga xam ne ñoo mokkaloon alquran ci jamono yonant bi te kenn dajaliwu ko ñi nga xam ne aaya ji wàcc rek mokkal nañ ko ñu ci bari ñu rey leen ci xare boobu Sidna Omar daal di ne Sidna Abubakar li ma gis daal moo di borom alquran yi daañu jeex ci xare yi ndax lii xew ci Yamaama beneen xare bu ñëw te metti lu mel nii dana ca am te wax yu ñëwatul kon nag dajale kaamil bi bind ko mooy li njëkk a war mu ne ko man nan laay defee loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam defu ko woon Sidna Umar ne ko ah man de lii mooy sama xalaat mu ne ko wool ma Zayd ibn Sabit bokk na ci fukk yi nga xam ne bii ñu xaree Badar ñi amul woon lu ñu jote seen bopp muy ñi ñu jàppoon ca xare ba mënoon leen a rey mënoon leen a laaj ak njot ci xalaatu Sidna Abu Bakar ak yonent bi te Sidna Umar andu ca ñu bañ leen a rey bañ leen a def jaam yóbbu leen lu dul laaj leen ak njot ñi amul woon njot yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen kenn ku ci amul njot te mën a bind na jàngal fukki xalel ci doomi jullit ñi mu di ak njotam xam ngeen ne booba mbind ngi soog a daanaka dugg si Arabie saoudite booba tuddul Arabie saoudite yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko mag tuuti ñu demee nekk Abu Sufyan bàyyi Muawiya ibn Abi Sufyan fekke ne jamono yi nga xam ne mbind ngi soog a tàmbalee dugg Makka xam ngeen ne mbind bi mu duggee Makka arab li linguiste yi di wax possibilité maanaam xaraf li ñuy tudd liñ ci mën a bind fukki xaraf rek la ak juróom te lamiñu arab am na ci possibilité ñaar fukk ak juróom ñett fukk ak ñett yi ci des yépp ñi war a xalaat nan lañ ko war a bindee ba ñu mën koo jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam digle signes yooyu nga xam ne mooy tomb yi nga xam ne diggante taa amul tomb mën nañ koo jànge baa mën nañ koo jànge noon mën nañ koo jànge yaa yooyu yëpp di ay possibilités yoo xam ne làmmuñu arab amoon na ko waaye mënuñu koo bind sallallahu alayhi wasallam joxe woon ndigalu ñu sos tomb yooyu nga xam ne mooy teqale diggante yaa ak taa ak baa ak noon ak faa xaaf ba ba muy jeex ba fukk ak ñett yooyu ñëw arab yi ni ki saaba yi def ci ay effort góorgóorlu ba nga xam ne bind nañu alxuraan gannaaw mbind mi arab yi moomuñu ko woon waaye fexe nañu ba bindee alxuraan mbindi moo xam ne ci arab benn langue mënuñu ko caa bind bañ mën koo jàngee ni ñu koy jàngee ci arab muy na alxuraan wàccee woon bi nga xamee ne nag woo nañu Zayd ibn Sabit mu ñëw Sidna Abubakar ne ko Omar mii de daf may sant ne naa dajale alxuraan ji te man lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful woon nan laa koy defee dama la woo nag ngir boo àndeek moom ci xalaat ma fekk si leen boo àndeek man ma bàyyil mbir moom bañ koo def Zayd ibn Sabit nee na ma daw ne ko man ñemewuma loolu ñu toog Sidna Omar ne dënd ba mu yàgg mu ne ko waaw dama lay laaj yow Sidna Abubakar ndax boo defee loolu boo ko bindee xett li nit ñi alxuraan bañ a réer ndax benn ay dana la ci fekk mu xalaat ne ko déedéet dara du ma ci fekk nag jox mu ne ko kon def ko Sidna Abubakar nag xolam dal ci dajale kaamil bi muy dajale kaamil bi commission la wut Zayd ibn Sabit moom nga xam ne bokkoon na ci ñi daan bindal yonant bi ñett ñu daan bindal yonant bi la booleeg ñeneen juróom benn ñu daje mu charte leen ne leen bu leen jël mukk koo xam ne kii dafa sottee ci kenn koo xam ne kii yonant bi ci boppam moo ko def imla moo ko dicté mu bind na ngeen sottee ci kooku te bu leen fekk lu ñu bind rek ngeen sotti ko te mokkaluñ ko na aaya ju ci nekk ñaari seede bind ñaari bind ñu bokkewul ñoo xam ne bokkuñu ku leen bind te kenn ku nekk jëlee ci yonant bi akuk mokkal ñu topp ko noonu ba aaya téere bi mag ñu dajale ko topp ko moo njëkk a nekk mushaf Sidna
Abubakar bi mu fi jógee jox ko Sidna Omar bi mu fi jógee bàyyee ko famiyam doomam joo xam ne soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon mu di Sayyidatuna Hafsa moom mujjee kaamil boobu. waaye adduna di dem ba bi ñuy xeex Arménie muy xeex boo xam ne goxi arab yëpp ak réewi arab yëpp daje nañ fa di xeex ñu gis ni ñuy jànge alquran wuute boo xam ne tiital na ñu bari ci saxaaba yi ñu gis ne lii itam bu wéyee daañu dem ba alquran dana nekk lu mel ne toolu pël fu waay jot jaar. Xuzayfa ibnul Yamaan ba mu jógee ci xare ba jubalul këram dafa jubal kër Sidna Ousmane mu doonoon xalifa bi mu àggee ne ko Ousmane xeet bi mu ne ko lu xew mu ne ko xare bii ma demoon daal li ci xew mbir mu rëy la ci jullit ñi moo di gàddi arab yi seen wuuteeg waxiin seen wuuteeg jàngiin seen wuuteeg jógaliinu baat seen wuute al irab wuute googu dugal nañ ko ci alquran kenn ku ne na ngay jàngee wuute naag sa moroom wuute gu bari Seydina Ousmane woo Zayd ibn Sabit moo ma la jiite woon commission bu njëkk ba boole kook ñeneen ñaar ñoo xam ne Seydina Abubakar defoon ñoom itam bokkoon nañ ca ña doon bind mu njëkk ma ne leen nag bu leen seeti kaamil bi Hafsa amee joxati ko ay charte yu mel ne yi nga xam ne moom lañ joxoon ñee bi nga xamee ne àggale na ñoom it seenu liggéey ñu indi nag Abdu Sayyidatuna Hafsa bi nga xamee ne nangu ko woon a jox Sidna Ousmane lu mu giñal ko ci yàlla ne ko bu ma noppee danaa la ko delloo ñu dendale ñaari kaamil yi amul benn wuute lu dul ne orthographe maanaam graphie bindin bi gën na arab orthographe bi gën naa mat ci kaamil bu mujj bi Sidna Ousmane nag daal di bind lu mat juróom-ñaari kaamil ñii ne ñeent daal di ko yónnee ci gox yi l'islam yëpp daal di ne beneen kaamil bu mu fekkoon nañ ko lakk loolu am nañu ci amoon ay xalaat naan Ousmane warul woon a def loolu yonent bi waru koo def ndax defu ko woon gannaaw kon yonent bi defu ko woon Sidna Abubakar defu ko woon warul woon a indi benn kaamilu boppam rek te fekk na Sidna Ousmane loolu mu def mooy lii dëgg gannaaw xalifa la nag ndigalam ci la jullit ñëpp war a jaar ba alxuraan yi nga xam ne wuute woon nag loolu boo jàngee muxtasar Cheikh Khalil da nga gis koo xam ne kii mushafam wuute naag mushafu Sidna Ousmane bu la jiitee ci julli sax da ngaa war a baamuwaat Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud ci saxaaba yi la bokkoon na si ñi njëkkoon a mokkal alquran day jàng fa iza qudiyati salaatu du jàng fantashiru famdu fil ardi lay jàng waaye boo toppee ci kuy jàngee noonu alquran da nga war a baamuwaat sa julli du baax ndax weddi nga ndigalal Sayyidina Ousmane te moo fi wuutu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne nag alquran wuute naa téere yu njëkk yi fi ne woon ndax wuute gi ñu wuute alquran moom kéemaanu yàlla la koo xam ne dafa ñëw wax ak bindeef yi muy lu ñu tuddee alwaxyul matluwu mu wuuteeg alwaxyul xayrul matluwi wuute itam ak ilham alwaxyul matluwi moo di arab yi du ñu woon nitu bind wala nitu jàng ni ma waxee ne mbind daf doon soog a dugg si ci réewi arab yi ci jamonoy Abu Sufyaan mi nga xam ne lim mag yonente bi bariwul noonu ay fukki at ak yooyu la daf daan def buy jàng alquran ku fa nekk rek dal di tuub ku fa nekk rek sarangooñ yi sottiku arab yi bi ñu bañee nit ñi tuub dañoo tere woon ne bu kenn déglootu Muhammad buy jàng alquran bu masaan toog ci néegam guddi bu yëkkatee baatam ak ni baatam neexe ak taqaati yi mu koy booleeg iqaa yi benn mbindeef mënu koo dégg te dégg arab te dalloo di wàcc daanu ci suuf ñi ko doon tere ñu toog benn bis dégg baatam mu tàmbalee jàng amatuñu jàmm ñu dal di génn wàcc seen lal génn seen néeg topp lëndëm gi kenn ku ci nekk dikk ci koñu benn koñ ci néeg bi te yëgoowuñu déglu muy tari ba fajar mënuñoo dem ba fajar ñuy soog di jaar ci yoon wi di dellu bi ñuy dellu ñu daje ci yoon wi dal ne waaw nun ñii di tere ku déglu Muhammad ndax bañ nit ñëpp fekk si ko ci diineem ji nun bu ñu dee sàcc di ko déglu bu ko nit ñi yëgee nun kon dootu nu mën a tere kenn mu déglu si Muhammad te Muhammad mii li mu nekkee ak njabar la téeréem bi ak alxuraanam ji muy jàng daal kéemaanu yàlla la goo xam ne bu nu mënu la fexe ba nit ñi duñ ko dégg rek du nu mën a fexe ba kenn du dugg ci diineem ji ñu daal di lim ñi nga xam ne ñëpp dugg nañ ci diine ji ndax alquran ñoom seen bopp nag ñu yeddante daal di giñ waat ne dootuñu defati lii mukk ndax bu ko arab yi déggee dootuñu mën a tere kenn waaye ci ëllëg sa
ba Muhammad sallallahu alayhi wasallam tàmbalee te di jàng ba mu yëkkatee baatam dañoo daal di rocci kooti jaar fañ jaaroon kenn ku ci nekk fa nga toogoon nga defa tot di déglu ba fajar bi ñuy dellu ñu daal di yeddanteeti ba muy ñetti yoon ñu soog a nag diñ waat nag ne dootuñu ko defati sallallahu alayhi wasallam ni nga xam ne noonu lay jàng alquran jàngaloon na ko saxaaba yi Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari benn bis dafay jàng yonente bi sallallahu alayhi wasallam romb ko mënatu la dem déglu ko mu jàng mu yàgg fa lool bi mu demee ba ca ëllëg sa Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari yi ñëw sallallahu alayhi wasallam ne ko yow day dégg naa la ngay jàng alquran kenn musu la dégg loolu yow dafa mel ne jox nañ la mukk ci adduna tubaab yi ci seen bopp sax arabisant yi nga ci xam ne dañoo jàng wala ay islamologue dañoo jàng arab bu baax a baax a baax dañoo posé question wu ne li nu jaaxal ba léegi moo di bi alquran di wàcc jamono yi muy wàccee langue arabe fi mu toll woon ci perfection ci mataay ak fi alquran wàccee daraja ji mu àgg seen diggante marahil yu dul jeex la loolu mooy li nga xam ne ba léegi kenn xamul nuñ ko expliquer ñoom ñi gëmul ne alquran ca yàlla la jóge ñoo xamul nañ ko expliquer waaye ñi xam ne wax yàlla xam nañ ne yàlla moom dara tëwu ko te mën na kéemaan ju ne buñ delloo ci alquran bu fekkente ne noo ngi ciy waxtaan wax graphie bi waxoon nañ ne tomb yi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a joxe ndigal jot nañ ci Taif ci jamono Muawiya ibn Abi Sufyan lettre yoo xam ne bindoon na ko nu gis ni nga xamee ne bi mbind mi duggee ci réewu arab yi te arab yi bi ñu tuubee di bind alxuraan di ko jàng liñ ci yokk niñ yokkaate mbind mi niñ ko perfectionné nu gis nag ne ba tey masque yi ñëwul daañu bind def tomb yi yépp ak fi aaya yi jeexe waaye ba tey kenn maasu ko benn gouverneur bu ñuy wax Hajjaj ibnu Yusufa xam ne dafa njëkkoon di jàngale alxuraan bi mu daata nekk waali bi mu daata nekk gouverneur moo sos masque yi ñu xam ne kon téere bi àgg na foo xam ne kenn dootu ko yàq lu dul ko sàggan tomb yi ñëw na masque yi ñëw na ni ko sëñ Tuubaa wax ci Masaalikul Jinaan wa shaklahu qad ahdathuhu wa nuqat siyaanatan laha min al-lahni faqat alquran ci kéemaane gi nga xam ne moom la yéeme donc aadama bi nga xam ne mi ngi koy jàng bu fekkente ne entraîné na boppam ci tafakkur mooy lan mooy li tubaab di wax méditation mooy xalaat alquran xam ngeen ne bu xolu nit ki setee du doy le mukk ci alquran fu mu toll mën na jàng alquran limaamu Shafii yi dafa ne da ngeen di jàng alquran ba àggale jóg di dem man bu ma jullee gee bu ma ubbee kaamil bi du ma ko ub lu dul ma war a julli fajar Seydina Shafii yi moomu moo ne seet naa li nekk diggante ñaari fegguy kaamil bi suñu borom xamal ma lépp ba mu des ñetti xaraf xam ngeen ne alquran nit ki day àgg ci jenn aaya ju mu jàng xam ci loo xam ne buñ ko bindoon ci ay téere yi dul jeex day diis Seydina Ali nee na fatihatul kitab mën naa cee shara loo xam ne dana diis ñeen fukki gëléem fatiha rek lu diis ñeen fukki gëléem xam ngeen ne borom xol bu leer bu yàlla ubbi déggloo ko alquran moo ko mën Ali Nabi Talib nee na bu fekkoon te ne tegal nañ ma njeganaay giñ naa ci li ñuy jaamu ne tàbbal naa sama lamiñ ci sama biir gémiñ moo di noppi naa diir bu yàgg wéet diir bu yàgg di xalaat màggug suñu borom gi di xalaat teddangaam gi di xalaat jëfam yu rëy yi di xalaat kéemaanam yi ba sama xol fees dell ak yàlla ma dëkk ci loolu yàgg ci ba nga xam ne suñu borom ubbil na ma malakut buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci danaa atte ahlu tawret ci seen tawret atte waa ahlu linjil ci seen injil atte waa alquran ji ci seen alquran te nag amul lenn loo xam ne ci xeetu xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam déey na ma ko ci mbindeef yi waaye nag suñu borom bu ko soobee mu déggloo ab jaamam alquran nga xam ne kon ci dégg alquran la Ali Nabi Talib xamee loolu bi nga xamee ne Zeynul Abidin mi nga xam ne mooy doomi Seydina Xuseyn mi doomi Seydina Ali wax na ne inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara daaka zu jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hadha abu hasan ila al-husayn wa awsa qablahu al-hasana mu ne ya rabb jawhara ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wasana wa lastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatuna hasana bu leen gaawant danaa ñëw ci si Ahmadou Bamba ak alquran li may def introduction la rek Sayyiduna Waseynu doomam mu di Sayyiduna Ali Zeynul Abidina moo wax ne sama xam-xam bi ma yàlla xamal ci alquran la ca gën a sell la ca gën a xóot dama koy nëbb ndax bu ma ko feeñalee ku xamul dana dugg ci fitna ndax kon
dana am jullit ñu gëm yàlla gëm yonent bi daañu ne rey ma dagan na sidina Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonent bi ñaari mbuusi xam-xam benn bi feeñalal naa leen bi ci des bu ma ci ŋaawoon dara rek ñu dagg sama baat bi Abdullah ibnu Abbas nee na allahu alladi xalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman aaya ji moo ko firi woon ñu dagg fii sama put mi am na ci ku mënul awliya yi koo xam ne biñ ko ne dañoo bëgg nga waxtaanal ni ci xaqiqa dafa ne tànnal leen ma ci yéen sama taalibe yi nañ ma ci tànnal ñeen fukk ñi ci ëpp xam-xam ñu tànn ñeen fukk ñi ci ëpp xam-xam mu ne leen tànnal leen ma ci ñeent ñi ci raw ñu tànn ñeent ña ci raw ñu ñëw mu ne leen lu ngeen bëgg ci man ne ko danoo bëgg nga firi nu jenn aay alquran xamal nu ci mbóot yi nga xam ne moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ma min xarfin min xurufi alquran illa wala bahrun wa batnun walil batni batnun ila sab'ati abtunin amul benn xaraf ci alquran lu dul am na biir am biti biir booba amati biir biir booba am biir am biir ba muy juróom-ñaari biir mu ne leen gis ngeen yéen ñii ñu tànn bu ma ci waxoon dara yéen a njëkk a àtte ne nañ ma rey xam ne kon suñu borom nëbb na ci alquran lépp loo xam ne lii day ami ba saa taxaw wala yu dañu ne lépp lu ulama yi wax ñu ngi ko jëlee ci day leeral xadis waaye bépp xadis bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax day leeral alquran te yonente bi sallallahu alayhi wasallam zahir bi tuuti la ci wax waxul ci baatin bi dara ndax sallallahu taala alayhi wasallam moom rek a dégg alquran te am na ci loo xam ne moom ci boppam nee na suñu borom tabaraka wa taala moo ko xam ngeen ne bu leen nit ne ngeen wax dara lu jógee ci baatin ñu ne leen loolu ñëwul ci alquran ku réere ko wax ndax gannaaw xamul alquran boo ko ne alif laam mim alif gi lu mu tekki du ko xam laam gi lu mu tekki du ko xam mim gi lu ko tekki du ko xam bu la nee nangam amul ci alquran wax na wax joo xam ne waxi jaahil la te waxi ku ñeme lan te réere ko tax a ñeme ñu ne alquran alkarim melaw suñu borom la woo xam ne du mbindeef almihnatu bi xatti alqurani lu siiw la wala maa yi ko fekkee dóor nañ leen ci Seydina Ahmad ibn Hanbal dóor nañ ko ci ñeent fukki yar ba mu xëm ñu teg bojjukaay ci kawam bi ñu ko tëralee di ci yéeg di ci bajantu bi muy julli bi mu ximmalikoo bay julli mbub mi taqrib ak deret ñu ne ko baamu waatal mu ne Seydina Omar bi ko Abu Lu'lu'a jamee booba jam baa ngi nàcc ci deret mu julli mu àggale julleem kon du ma baamu bi nga xamee nag al qawlu bi xatti qur'ani passé na wala maaw yi nga xam ne dañoo ragaloon bëgg jàmm ba li ñuy wax taqiya ñu def ko booy daal di ne alquran maxluq te fekk gëmuñu ko waaye Maamun Mu'tasim Waasiq ñoo leen doon duma kenn ku fi jógee ka ko wuutu taxaw ci bëgg a wax loo ulama yu loolu ndax xalaati Mu'tazila la te ñoom ay Mu'tazila la ñu woon ñu bokkoon ci Mu'tazila yi bi nga xamee ne wax nañ leen loolu te Ahmad ibn Hanbal bokk ci ñi résister ba nga xam ne not na ba Mutawakkil ñëw Mutawakkil moom amul xalaat boobu mu dal di dimbali nag ahlu sunnati daa ñu dellu ci alquran ñu ne alquran kon mooy ndey bépp xam-xam bu ñëw ci adduna gannaaw mooy ndey xam-xam bépp bu ñëw ci adduna ñu gis ne kon alquran moom buy wax wuti nag téere yi woon wax naa ne texte révélé la du texte inspiré waaye bi nga xamee ne boo dee jàng fii mu nekk bible wala ngay jàng linjil wala zabur wala tawraat dañuy nettali xabaar boo xam ne dafa xewoon mu mel ne nit doomu aadama bind diw ba mu defee nangam def nangam yonent sangam ba mu jaaree bi def sangam ba mu xaree sangam diw sangam mi ko jaaxaloon nangam la jaaree moom ba def nangam ba def nangam mu mel ne kuy jàng histoire alquran moom nettaliwul noonu ñu nettali moom dafa évoqué maanaam récité nettaliwul dafa yeete bi mooy bépp boo xamee ne jamono yi waare ñëw na la nga xam ne lii xew la ko garabaloon bu njëkk wala ña fa jaaroon la leen xettali woon wala ña fa jaaroon nañu mele woon loola la alxuraan di indi moo tax nga gis muy laal benn xisa mu laal ca tuuti dellu feneen laalate ca tuuti dellu laalate ca tuuti doole laalate ca tuuti lépp lu mu fi indi rek daf fekk ne ndax am na loo xam ne ci ñi muy faj dafa mel ne docteur boo xam ne dafa teg garab yépp nit ki ci dundam gépp lu ko jot mu fab li nga xam ne mooy li koy faj def indi ko ca da nga fekk jàngoro joo xam ne dafa mel ne jàngoro ji ko daloon te nga fajoon ko nga xam ne la nga ko fajoon nga ko war a fajewaat wala lu niroog la nga ko faje woon te am leneen lu ca yokk lu bokkul ak loola moo tax alquran di nu nettali xissa boo xam ne daf koy nettaliwaat fii nettalee ko fee du caagee ni mu di
répétition li ñuy wax répétition déedéet daf fekk na garab la guy faje ni ma waxee nag ne alquran kon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon la mel ba tey amul benn téere boo xam ne bii bind nañ ko ci arab boo xam ne bi jiitu na alquran amul it benn téere boo xam ne bii nañ ko bindee woon la mel dara sikku ca dara yàqu ca bu mag alquran amul bu ñu dee wax les chansons de geste wala les poèmes homériques biñ ko daataan fixé ba ne nii la fekk na alquran wàcc lu yàgg te daf daan wëndeelu ñu ci di yokk ak di wàññi di jekkal di dindi di defaraat ba mu àgg si fi mu àgg alquran nag mooy ni nga xam ne noonu la meloon ñu ne alquran yonente bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw nii mu tëddee nii ci kaamil bi wàccewul noonu toftaloowul noonu waaye aay ji wàcc sallallahu alayhi wasallam dafay wax béréb ba mu war a bokk ca saar sàngam ñu ne kon saar bu ci nekk ni aay yi toftaloowul woon noonu waaye noonu la ko yonente bi noonu la ko santaane am nag ñu ne téeméeri saar yi fukk ak ñeent moom ni ñu tegloo moom Seydina Ousmane ko def waaye ñooñu wax loolu itam seeni wax wérul yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo daan tegtale ndax ñooñu ñoo wax ne bi nga xamee ne Seydina Ousmane dajale nañ suuratul Anfaal ba mu àgg dajale suuratul Tawbati ba mu àgg bindu ñu ci bismillahir rahmanir rahim biñ ko laajee mu ne suuratul Anfaal bi muy wàcc ci njaal beenu gàddaay gi la suuratul Tawbati daanaka ci mujj la wàcc diggante bi nag xamuñu ndax wii suuratul Anfaal dafa bokk ci suuratu Tawbati muy wenn saar ndax saar yi ko seq yëpp dañoo sut suuratul Anfaal dafa gàtt ñu ne kon dafa bokk ci wii wala bokku ci gannaaw wóoruma saaru boppam la wala dafa bokk ci suuratu Tawbati muy wenn saar ma bind ko sësale ko ci bancee def bismillahir rahmanir rahim wante du wax ji gën a wér wax ji gën a wér moo di ne loolu xalaat bu ñu teg Seydina Ousmane la wala mu doonoon xalaatu boppam waaye noonu lañ fekkee woon yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi daan wax tàmbalee leen bismillah rahmaan rahim moo ko kilee noonu bu di ay wax ndax hadis boobu ñëwul ci sahihul Bukhari ñëwul ci sahihul Muslim Bukhari Muslim indiwuñ ko te silsila bi nga xam ne moo ko toxal am na ci koo xam ne dañ ko tuddee dañ ne majhul la umpule nañ ko xamuñu ko nu ne alquran buñ gisee ne alquran sëñ bi xasida gu gudd gu mu waxee rek mujj bi alquran la ci tagg alquran la ci tagg wax ci alquran ay kawteef ak njëriñ yoo xam ne mbindeef yi xamuñu ko ndax dafa jaar alquran foo xam ne yeneen mbindeef yi jaaruñu fa alquran suñu borom defal ko ci loo xam ne defalu ko ci yeneen mbindeef yi benn jëm ma daf ma doon nettali ci ndax ne ma moom sëñ Mohsin sax defe naan la ma wax wala keneen ku bokk ak moom jàng ñaareelu kaamil bi mu bind yaayam dafa gént ñu ne ko kat sa doom mu ngi bind kaamil waaye joxagul alquran xàqam ndax joxagu ko borom mu tontu ci gént gi ne ko kan mooy borom alquran mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba mu ne ko nag kon na nga bind kaamil yóbbul ko ko mu bind kaamil indil ko ci njaareem bi mu dikkee nettali ko gént gi mu ne ko ndax ba nga agseegul nee nañu ma sa tont mu ngi ci téere bi yëkkatil téere mu yëkkati téere teg mu ne ko yëkkatil bi ci topp mu yëkkati ba ca tegu teg mu ne ko yëkkatil bi ci teg mu yëkkati ko ci mu ne ko indi mu indi daal di ne xàcc dal ci mallaka lil qur'an ak tamlikan yadum suñu borom moom loo na ma alquran moom loo goo xam ne day sax ba faaw bi mu dikkee dana waxoon ne alquran kon gannaaw moom kawteefu yàlla la goo xam ne kenn du xam ak kéemaaneem lu dul borom xol bu set bi borom xol bu set bi nga xam ne bëgg na yàlla te tàmmal na boppam tafakkur ak tazakkur al fikru wa dhikru al fikru ni waxoon ne mooy buntu xam-xam sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan al fikru mooy lan jëmm ji nga xam ne gëm na alquran gëm na bis penc ba gëm na tiraayu bàmmeel gëm na sukuraat gëm na jéggi siraat ak taxawaayu bis ba ak i kawtéefam kenn du gis kéemaani suñu borom yi lu dul nit koo xam ne sellal na ruuxam sellal xolam sellal ay cëram ci mooy yàlla kooku na muy gisee kawtéefi suñu borom yi ni sidna Abubakar radiyallahu anhu waxee ne musuma gis lenn du dul gis naa ca yàlla alquran ñaax jullit ñi ci ñàkk a waaru ci kéemaan yi wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun bari na kawtéefi yàlla yu nekk ci kaw suuf ak ci asamaan si ñu di ko romb te duñ ca waaru dafa am benn téere boo xam ne
l'imam al-Ghazali daf ca wax muy ihya ulumi diini al imkaan laysa fi l imkaani abda'u mimma kaana bokkul ci li jàppandi lu gën a yéeme kawnu bi maanaam bind adduna maanaam alam bi suñu borom bind lu ko mën a gën a mën a kéemaane amul fuqaha yi indi ci coow yu bari dingat ko ci ñu ne ñu sukkandiku ci seeni weddi ne dafa bëgg a wax ne kon suñu borom mënul lu gën a yéeme adduna bi adduna bu ma ko waxee jubluma ci suuf si rek jublu naa ci biddéew yi ak jant bi jublu naa ci asamaan yi yëpp asamaan yi juróom-ñaar ba kursi yu mi ko ëmb ba kursi ci boppam aras bi ko ëmb lépp lu suñu borom bind man alam maanaam universalité ñu ne kon ñu seet ne borom xam-xam yi baatini yëpp d'accord nañu ak l'imam al-Ghazali borom xam-xam yi fiq yëpp contre nañu l'imam al-Ghazali ñi ko xam ne dañoo ànd ak moom ñu leerale wax woo wax joo xam ne taxul mu gëmloo ñi ko weddi ñun suñu borom may na ci dégg boo xam ne weddi ko waaj a bind boo seetee al Ibriz Ahmad ibn Mubarak ñi doon taalibe Cheikh Abdul Aziz Dabakh te mu doon nit koo xam ne mufti la woon dafa jàngoon fiq ba nga xam ne masala moo ko indil mu wax la ci xew mu fekk nag ulama yi am masala yu bari yu ñu wóote te xamuñu lu ciy dëgg mu daan ko laaj Cheikh Abdul Aziz Dabakh Cheikh Abdul Aziz Dabakh di ko tekki ba xolam sedd te koo ko jàngul mësul jàng dara xamul dara ci alquran waaye leer gi xolam leer xamal na ko xaqaa'iq yi Cheikh Abdul Aziz Dabakh nag bi nga xamee ne Ahmadu Mubarak xës na yéene bind téere bi nga xam ne ci lay weddee dal ci kaw wàllu yooyu nga xam ne yëpp ànd nañu Ghazali yi ci misaal ci laysa fil imkaani abda'u mimma kaana te misaal ko te moom loola seddul xolam pour moom Ghazali yi waxul loolu dañ koo dugal ci ay téeréem bi mu tëddee ba guddi xam ne su ba lay tàmbalee bind téere bi mu gis Cheikh Abdul Aziz Dabakh fekk booba Cheikh Abdul Aziz Dabakh nelaw na génn na àdduna Cheikh Abdul Aziz Dabakh fab loxoom dugal ko ci loxo Ahmadu Mubarak rabbe seen ñaari loxo yi nii téye ko nii ñu tuddee tashbik ci arab ne ko tash ak orma yonent bi sallallahu alayhi wasallam tashbiku nabi dama lay xamal ne Ghazali mii ngay bëgg a bindal ëllëg wàlli yu mag la bul wax ci moom dara lu yellul xutba la te li mu wax dara du ci dañ Ghazali bokk na si ñi ànd ak man suñu borom jox na ko yére yoo xam ne waxtu ma ko gisee xeeb sama bopp Ahmad ibn Mubarak weddina laysa fil imkaani abda'u mimma kaana Ghazali yi waxu ko weddi ñi nga xam ne itam ñoo leeral loolu mu ne ñooñu rëy nga xam ne moom la Ghazali yu rëy ci xam-xam rek moo tax ñu ragal ko ba mu ñemewu ñoo weddi waxam ñu gëm ne moo ko wax ñu bëgg koo leeral te ñooñu xamul ne Muhyiddin ibn Arabi ngi ci Cheikh Abdul Karim al Jili ngi ci Cheikh Ahmad Tidiane ngi ci ak Tunisi ngi ci mën nañ ne ahlu tasawuf foxoolul usuliyina ak foxoolu kumalil awliya yi ñëpp ngi ci biir dañu fàtte ne yéemu dafa am ay ponk li ñu yéem ak ki koy yéem ak lim ci yéem lii mën na yéeme gu nekk waaye bu yéemul ki koy yéem moom bu ci yéemuwul du doon kéemaan du fa am nit ku nekk li nga xamul nga yéem waaye li nga miin lu mu yéeme dootoo ko yéem bu fekkee ne yii kéemaan rek la ñuy wax ñoom dañoo jaawale laysa fil imkaani abda'u mimma kaana ak laysa fil imkaani ahsanu wala akmalu mimma kaana Ghazali waxul laysa fil imkaani akmalu mimma kaana bu waxoon loolu ñu mën koo dingat wala mu ne laysa fil imkaani ajmalu mimma kaana wala mu ne laysa fil imkaani lenn lu dul abda'u te abda'u al badaatu mooy du amul woon fenn te alam bi bu ko suñu borom di bind amul woon beneen alam bu am fenn badi usamawaat la alquran wax kon nag lu ñu sos la loo xam ne amul benn misaal boo xam ne ca lañ ko jaare léegi buñ seetee ne sànq leen ñay gënu koo yéeme kon rëyaay bokkul ak yi kéemtaan ki miin ñay di ko gis bis bu nekk te mosul gis sànq leen ña koy yéem waaye ñay du ko yéem alquran dafa ne afalaa yanzuruna ila libili kayfa xuliqat xanaa yéemu leen xool leen gëléem niñ ko bindee gëléem ci kan la yéemu ci kan la yéeme arab yi nga xam ne gëléem suñu borom daf koo bind ngir fi ñu dëkk mu di désert bi
gëléem di loo xam ne bu naanee tey mën na dox ci àll bi désert bi du gis ndox di dem ay fan mar du ko rey gëléem di loo xam ne mën na doxam bi bu koy dox dana dox lu yàgg du sonn mukk du aajo woo noppalu gëléem di loo xam ne du fàtte mukk luñ ko defoon gëléem di loo xam ne meewam mi ci la arab yi mën a dund dëkk ci àll bi duñu bay duñ def dara gëléem di loo xam ne bu ñu xuufee karawam gi man cee ràbb ay yére man cee ràbb ay dëkkuwaay ay néeg yu ñuy dëkk man cee ràbb loolu lépp kéemaan googu suñ borom wëlbati xeli arab yi xeli jullit ñi ci ñoom ñi dëkk ci désert bi suñu borom indil leen lu mel noonu saxalal leen lu mel ne tàngar ma nga xam ne du nëb du farax du yàqu mu dëppoog seen façon gu dëkkin xeeti dëkkin woowu fi ñu nekk muy loo xam ne boo ko seetloo xam ne am na xel mu mat sëkk mu jéggi dayoo moo xam ne moo dirigé adduna bi di ko jaaree ci fa mu war a jaar nga xam ne ni borom benn xam-xam waxoon ne yenn borom xam-xam yi ne hasard maanaam dajante rek mën naa amal li am mu deen wan ne bu fekkonte ne dañoo indi benn nopp jaboot teg fii benn machine u bind machine u tàppe nopp jaboot bi yéeg ci kaw machine bi di bajantu bouton bu mu dal mu bind aw xaraf bu fekkee ne nopp jaboot bi ci noonu muy bajantoo bind na xasida gu mat sëkk gu rafet boo xam ne maanaam yi day dikk xaaf yi dikk taqaati yi dikk lépp mel na morom bu loolu mënee am rek ñu xam ne hasard mën na indi adduna ngeen xam ne kon suñu borom alquran ba alquran jeex borom xel yi la ci waxal inna fi zalika la zikra li ulil albabi kon borom xel yi rek ñooy yéemu ñooy waaru ñooy gëm ñooy nangu ñooy xamit baatin inna fi zalika li ibratan li ulil absari ñi nga xam ne ñooy borom gis yi nga xam ne luñ gis daañ ca seet kàttanu yàlla ak kawtifug yàlla buñ xoolee mbindeef mi dañu gis ne mbindeef mi nga xam ne suñu borom ca asal xamoon na waxtu wu muy ñëw ci adduna tànnal ko sexam bu dee doon góor bu dee doon jigéen tànnal ko jamono ju muy ñëwee tànnal ko réew mu muy ñëwee tànnal ko ña koy jur tànnal ko ña koy yar nga xam ne ruu ya ca yow ma alas nga xam ne ruu àndagul ak yaram mbokk amul ruu yi li doonoon ak mbokk moo doonoon askanante googu ñu askanante ruu gu nekk la mu laaj suñu borom ca jamono ji nga xam ne ci la war a nekk ci jaan bi ci la war a juddu ak fa mu war a jaar ak ña ko war a yar ña ko war a jàngal bu dee gëm bu dee weddi bu dee yeewu bu dee am chance bu dee ñàkk chance bu dee am tawfiq bu ko dee ñàkk nga seet ne loolu lépp suñu borom noppi woon na ca bu yàgg te dara du ci jàdd nga gis ne mbindeef mi boo seetee yi suñu borom boole ci moom mu di yu gën a kéemaane nga xam ne bu ko seetoon benn usine yéemewul ne nit li daje ci moom yépp deret taflit sebrit meew yuur baxata lépp loo xam ne lii dara du ci jaxasoo lan lu nekk ak fa muy jaar si diit yi nga xam ne boo seetee cellules yi nga xam ne moo composé yuuru doomu aadama muy ay milliards te cellule bu ci nekk fa mu war a placé ak la ko placé nga xam ne bu doomu aadama yépp daje woon di ko jàng di jàng yuur rek di ko jàng ba adduna tukki duñ ko jeexal nga xam ne yuur ak ni muy xalaate ak ay xalaatam bu dee luy ñor bu dee lu ñorul bu dee lu mat bu dee lu matul ak ni muy yëge nga xam ne yëg gi muy yëg gis gi muy gis li muy làmb di ko daj li muy dégg lépp nga aju ci yuur gi nga xam ne lu ci nekk cër bu ci nekk la muy def sëddit ga ca saqi ko am na tomb boo xam ne ca la sosu ca la sax ci yuur gi nga xam ne loolu lépp suñu borom def ko ba noppi teewul mu ne la xalqu samawati wala ne akbaru min xalqi naasi nga xam ne kon doomu aadama bi ni nga xam ne noonu la ko suñu borom bindee lépp loo gis ci adduna lu mu rafet yuur gi ko génnee moo ko gën a yéeme nga gis invention yi nga xam ne moom la tubaab yi def ak découverte yi ñu dem ba yuur ci boppam doomu aadama àgg ci pexe mën a ubbi boppu nit ki sectionné ci yuur gi dagg ci loo xam ne buñ ko ci dindee lu mu bari xam-xam ba mu xamoon dara du ci wàññiku la mu mel na mu mele woon jikko ya dara du ci dañ lu dul rek luñ ko sant mu def dootu sañ a bañ luñ ko sant buñ ne ko woon daanul ci taal bi mu def ko luñ ko sant mu daal di koy def ñu mën a itam noonu ci boppam dindi ci yuur gi loo xam ne buñ ko dindee ci moom luñ ko wax dootu ko def mukk lu mu naroon a def buñ ko waxee dootu ko def mën a dindi it ci moom loo xam ne lii buñ ko dindee ci moom dootu def mukk lu dul loo xam ne lii luy gaañ nit la rek yooyu yëpp te yuuru doomu aadama moo ko génne doomu aadama dem ba mën a tëj laal benn bouton dal di xam lépp luy xew ci adduna bépp ci ay pexeem dem ba nga xam ne du
buum du nekk ci diggante bi ngay janloo koo xam ne mu nga nekk yow yaa ngi nekk fa gën a sori ci sowu janloo ka gën a sori ci penku di dégg li muy wax di janloo xef bi muy xef yi bët yi doomu aadama mën a jóge ci suuf si nga xam ne ci la ko yàlla bindoon déel ko fi nga xam ne fii lay dee fii lay dekkee dem ci beneen planète ci ay pexe yoo xam ne suñu borom daf ko xamal te amu ci dara loo xam ne moo ko sos lépp lu yàlla sàkkoon la defee ko defin woo xam ne bu ko jaarale fii dana mën a àgg fii mu mel ne jigéen ji war a togg ceebu jën rek dem marché war a jënd jën waa yi mu war a jënd yëpp nga xam ne bindul jën wi bindul ceeb bi bindul itam dawlin ji bindul soble si bindul dara loolu lépp da fekk yàlla bindu nga xam ne yooyu yëpp bu ko yàlla bindul woon du mën a togg ceebu jën bi nga xam ne kon borom xam-xam yi ñii inventé avion yi ñii inventé armes yi nga xam ne yu mën a tukkal adduna yi ak yooyu ñëpp nga xam ne suñu borom daf koo defoon ci biir suuf si xam jamono ya doomu aadama di àgg ci xelam mën a dindi loolu jëfandikoo ko nga xam ne dañuy àgg foo xam ne nit ñi daañu bari koo xam ne daañu xëttalikoo soxla yi dana ajoo ak soxla duggante ba nga xam ne li ñu daan war muy fas ak gëléem dootu mën a faj aajo yi suñu borom fekk na booba électricité magnétisme électronique yëpp bindoon na ko def ko ci biir suuf si keroog ba nga xamee ne tën na aadama te di wax malaayika yi lim leen laaj ci yooyu yëpp nga xam ne xamuñ ci dara ndax duñu ñi war a dëkke suuf si ñi war a dëkke suuf si nag nga xam ne ñooy ñi war a jëfandikoo loolu nga xam ne ñoo koy jëriñoo ñi te ñoo ko xam xanaa dafa kii waaw kii la kon ma sës bu nu ne yooyu yëpp alquran junjoon na ko mu ne alquran junjoon na kahrba ak dynamite kahrba mooy électricité ak dynamite ak bépp taaqa bépp énergie boo xam ne am na ci àdduna waaye alquran science taxu koo jóg ndax science ba suñu borom namee doomu aadama xalal ko boppam ndax mooy li koy dundal ci àdduna la ko jox xel mu mat bind yuur gi ni ma ko waxee woon sànq wan ko lii xew muy wa allama aadama lasmaa kullaha suma aradahum ala almalaikati fa qaala anbiuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqina nga xam ne malaayika yi yooyu yëpp xamuñu ci dara ndax duñu nekk xalifatullahi fi ardi duñu wuutu yàlla ci kaw suuf si kon yooyu yëpp xamuñu ci dara doomu aadama yee ko xam loolu lépp ñëw ci alquran nga xam ne kon alquran bi mu dikkee ñëwul ngir jàngal nu science kon science suñu borom mi ngi nu ko fas yéenee jàngale ci xel mi mu nu sàkkal ci yuur gi mu bindee noonu suuf si nga xam ne ci la def yooyu yëpp ak ni mu wane doomu aadama tajriba alquran kon li mu dikkee li mu nuy jàngal lan la mooy li nu xamul te dara mënuñu koo xamal lu dul ab yonent lu dul alquran loolu lépp nag nekk ci alquran nekkin woo xam ne dafa ko fees dell te benn bunt doo nga la am pour nit ki àgg ci mën koo xam nga xam ne kon bunt boobu bi ci nit ki jaaree dana toog dana nelaw benn guddi mu fanaan benn guddi bi mu xam ci loo xam ne mën na jàng fukki junni at te du ko xam mu xam ko ci genn guddi googu te loolu lépp muy fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fi min ruhi fa iza sawaytuhu ci taswiye boobu ko suñu borom def préparation boobu mu ko préparé ni nu koy faral di misaal mel ne ku damm nit gi nit gu nooy ngir nar cee taale safara def ci pétrole wala def ci ay këyit ba nga xam ne booy laal rek safara yi muy tàkk mu préparé noonu doomu aadama ba nga xam ne lépp lu mu bëgg noonu la koy yombe muy taswiye boobu boo seetee kitaabu nafti wa taswiye nga gis ne kon suñu borom tabaraka wa taala ni mu préparé doomu aadama ngir mu war a dem ba féete kaw malaayika yi ci wàllu jege yàlla ak ci wàllu xam-xam ak ci wàllu lu mu mën a doon noonu la mën a demee ba yées seytaane ci wàllu mbon ak ci wàllu pexe yu bon ak ci wàllu jëf yu bon mu indi nag nit ki ci kaw suuf indil ko alquran ne ko mu jàng alquran na topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran kon ëmb texeg doomu aadama gi ci adduna ak ci àllaaxira nu gis ne ku mënul awliya yi biñ ñëwee ñoom ñëpp kenn ku ci dem ba waratoo am sëriñ ndax sëriñ tegtal la mooy ki lay womat jëmale ci yàlla bu dee sëriñ bu mat sëriñ bu àgg ci yàlla te mën a àggale ci yàlla yoon ñim lay jaarale ba nga àgg ci yàlla yoon yooyu du wenn yoon ndax ni nit ñi baree la yoon yi baree kon cheikhu tarbiya cheikhu tarqiya bi suñu borom xamal na ko ci xeeti xam-xam ci alquran loo xam ne mu ngi toll ne ni ay taalibeem baree benn taalibe bu ci nekk mu xam peppi yuuram xam ay siddiitam yépp xam fu ko seytaane jaar xam fi jàngoroom di ko duggee xam li ko yàqal xam la nga xam ne mooy fan yàqu-yàqu yooyu nga xam ne fi mu lay jaarale mooy raw fi médecin bi di jaarale malade bi ba wéral ko fi mu lay jaarale ba nga àgg ci yàlla moo raw loolu noonu nga xam ne noonu la sëriñ bi xamee xam-xam yooyu nga xam ne moo fondé suuf si ak li ci jokk lépp
nga xam ne kon mooy tegtal bi nga xam ne moo lay àggale ci yàlla bis boo demee ba àgg ci yàlla lu xaraam lay doon ci yow ndax boo àggee ci yàlla ba noppi waratoo jëmati ci menn mbindeef boo seetee alxuniyatu li taalibi tariqil xaqi dana ne la ne ko Ihya Ulum di waxe kii tukki àggagul mu jëm ca dëkk ba dana aajowoo tegtal ni ko sëñ bi waxe ci xoqaat dana aajowoo laqad alqaytu asa tasyaari lay wax sànni naa sama yetu dox mooy am naa wusul léegi yooyu doyatu ko dara yooyu bu ko bëggee jëfandikoo si mu mel ne ku bëgg dellu si waat fi mu dëkkoon te foofu mënatu faa dellu si ndax àgg na fa sa borom ba sa borom di ko ganale goo xam ne du am ab ganale na ko ba moom ci boppam xeeti teraanga yi léem na bëtam léem na noppam léem na xelam dellu nekkatul ci dellu si fi mu jóge woon mu laaj nag sama borom kon ñama bàyyi woon sama gannaaw te ñu toog ak ñoom loola ñooñe luy seen mbir suñu borom mooy ñama ba ma jógee ñene woon ñoom du ñu dem ak ñene woon dañuy dem ñu ànd ak man wala ñu version yoon wala ñu ànd ak ñeneen ñii dem ba ci yoon wi ñii dee ñii dem ba ci yoon wi lafañ ñii dem ba ci yoon wi gumba ñii dem ba ci yoon wi tële ñii dee ci yoon wi mu ne waaw kon ñooñu ana lan mooy seen xalaat mu ne ñi nga xam ne ñëwuñu génnuñu pour ñëw ànd ak yéen ñëw jëm si ci man wala araadul xuruja la addu lahu uddatan walakin karaha Allahu inba'athahum fa sabbatahum mu ne waaw ñi nga xam ne dañoo dee nag ci yoon wi te ak si wuñu bu ne man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikuhu al-mawt faqad waqa'a ajruhu ala Allah mu ne waaw man nag sama njabootu bopp ña ma fa bàyyi te mënuñoo agsi luy seen xalaat luy seen mbir mu ne ko yow mi ñëw doy nga ni nga ñëwee ba ma defal la lu buur say bët danaa la may loo xam ne dana leen doy ñoom ñëpp ba kenn ku ci nekk da nga mën a may ku la neex ba kooka doy la te duñ yëgule waaye ñi nga sëriñ si nga xam ne nag ñoo xam xeeti xam-xam yooyu di ay tegtal yoo xam ne ñoom ñooy bunti yërmande yàlla ci kaw suuf si di àggale mbindeef yi ci yàlla di xettali nit ñi seeni daraja wuute am ci ñoo xam ne boo doxee ba dajeeg ñoom siyaare leen am ci ñoo xam ne boo tegee sa bët ci ñoom dootoo texee di mukk te suñu borom dootu leen bindal bàkkaar am ci ñoo xam ne boo leen yëkkatee lee bant rek am ngërëmal yàlla te xam ngeen ne ngërëmal yàlla nekkul daraja ji gën a jege ci texe ndax nit mën na texe gépp texe te du àgg ci am ngërëmal yàlla xam ngeen ne ngërëmal yàlla mooy tax nga mën a añal képp ko ànd ak yow xam ngeen ne sëñ bi ci njaal béenam bi nga xamee ne seet na boppam lépp loo xam ne suyux yi am nañ ko mu am ko ci wet gu ne mu gis na nag li mu liggéeyal yàlla doyu ko ndax am na maqama moo xam ne benn góor yàlla mosu koo am te maqam moomu moo luqi bëtam ba tax na mënatu la nelaw maqam moomu bokkul ak maqamam xutbul xaws ndax maqamu xutbaani la du ñàkk ci jamono kon ñu bari am nañ ko ku fa am ku ko am ba jóge fa dañ koy jox keneen ndax secret la boo xam ne mënul ñàkk ci àdduna waxtu amatul ci àdduna bi tukki suru la boo xam ne ku wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna moo koy yenu te bu ko yenoo moom ci boppam bépp mbindeef boo xam ne ak maqaam boo mën a am ci yàlla lépp boo teewee ca xadara ba xef sax boo ko defee ci lu dul ndigalam ñu sàbbi la ñu sël bu la rekki sa ngëm waaye maqaama boobu ñu bari woote nañ ko seet ne maqaamam xatmul wilaayati itam am na ci gaa yi yàlla yi ñu ko woote kon maqaam boobu itam kenn rek taxawul ne man maa ko am keneen amu ko ndax xatmul wilaayati Muhyiddin ibn Arabi woote na ko gannaaw Muhyiddin ibn Arabi am na beneen Chazali bu ko woote gannaaw moom it am na Ahmad Tidiane mu woote ko Muhyiddin ibn Arabi biñ ko laajee luy tegtalam lu tax mu wax mu ne moom am na ko dafa neewoon moom suñu borom xamal na ko ba mu ko njëkkee di xamal dafa dikk taxaw ci kanamu kaaba gi ñëw wër ko juróom-ñaari yoon ba noppi dellu fa mu newoon birig yi nga xam ne moom lañ tabaxee kaaba gi birig bi ci nekk di jóge bérébam ñëw wër ko juróom-ñaari yoon dellu place am ba mu des bérébu benn birig boobu moom ci boppam suñu borom def ko muy birigu wurus mu dem tooge place boobu ñu ne ko yaay xatmul wilaayati ñaareel bi alxakimu turmusi dafa waxoon ci kitaabu xatmul wilaayati ne xatmul wilaayati bi bu ñëwee sama tur lay tudd
Muhammad ibn Ali moom la tudd moom Turmusi nee na bu ñëwee sama tër bi tëdd te danaa laaj juróom-benn fukki laaj yoo xam ne xatmu bi rek koy mën a tekki keneen du ko mën a tontu ku dul moom bu Ibnu Arabi ñëwee moo tontu laaj yooyu te moom moo tudd noonu moo kii tudd noonu tur woowu nga xam ne moom la Turmusi tudd waaye ba mu fi jógee itam loolu mu wax lépp Cheikh Ahmad Tidiane gis na ko waaye woote na xatmul wilayati nee na mooy moom mu des nag benn kon xatmul wilayati kenn rek doonu ko xutbul xawsi kenn doonu ko maqaamay abdaal yeeg awtaat yi ak nuqabaa u yeeg nujabaa u yëpp amu ci benn boo xam ne kenn nit mën na taxaw ni man rek a ko mas a doon maqaamam nag asna xadim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xadim rasul ba ñu xamee l'islam ba léegi benn mbindeef mosu koo woote te borom bu ñu ko wootee li tax mu ne mooy borom mulkul aalil baaqil qadim jaalani asna xadim la wax bi nga xamee ne gis na maqaama moomu nga xam ne borom day bokk ci bay'atu ridwaan ca taxta shajarati borom laqad radiyallahu anil mu'minina jooju daf cee am cër te borom day fekk day mu nekk ko koo xam ne kii ndog boo xam ne mas nañ koo sóob ci lislaam dana ca dëbb ba am ca wàll woo xam ne kenn du ko ci ëppale borom day taxawaayu alquran taxawaay boo xam ne bu mahdi yu ñëwee du ko weesu mu seet ba nga xam ne maqaama moomu mooy mi nga xam ne mi koy yéem ci maqaama yi bi nga xamee ne jaar na ko ci bépp bunt buñ ko war a jaar niñ ko misaale ne moom la moo tax mu ne ilay qaadallahu maa lam yakun tañ xamal ko ne dañ koy jaay te liñ koy jaayee ñi ko mas a waxaale ñëpp muy xejj yàlla yi kenn ku ci nekk bi ñu la waxee li muy jar da ngaa daw moom mu jënd ko bi mu ko jëndee ba noppi ba mu jarit daf koo wis ndax xam ngeen ne bi mu waxee ne minhu ishtarallahu ka dafa waxaat minhu ishtarallahu laj bi mu waxee minhu ishtarallahu laj gannaaw fanweer ak ñett yooyu itam dafa jaayanteeg boromam yeneen ñeent yoo xam ne bokkul woon ci fanweer ak ñeent yi xam ngeen ne yi mu jaayante it yoo xam ne yi benn mbindeef boo xam ne wàllu yu kese nga mënuloo ko tàmbali àggale ko loolu moo taxoon ñi ci des ñi ko nangu ñëpp daw kenn musu koo àggale bi nga xamee ne moom àggale na ko it dafa dal di ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xastaana xam ngeen ne kenn koo xam ne ci saxaabi yi la yoone yi la bokk mu dib saxaaba benn mbindeef sañul ne yem naa ak saxaaba yi ndax Cheikh Ahmad Tidiane bi nga xamee ne wax na li ko yàlla defal ci salaatul fatiha ak maqaam xatmi ak taaju aarifina boobu bi nga ko waxee ne da ngaa fab sa bopp teg ko ci kaw saaba yi dafa ne yàlla tere saaba yi su yéenub dox ak sunu dox mi ngi wuutee ne mellantaan ak picc mi ñuy wax printemps ni mu gaawee ni printemps gën a gaawee mellantaan yooyu la nu saaba yi gën a gaawee dox xam ngeen ne kon saaba yi kenn du leen diir mag kon bu sëñ Tuubaa ne wa fi madhihi jaawastu kaaban wa xasaana Kaab ibnu Zuhayr bokkoon ci saxaaba yi sëñ bi ne suñu borom def na ma bokk ci ma bokk ci gën a may ki gën a kawe ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi ba nekk ci xodamaa rasul sallallahu alayhi wa sallam ne itam suñu borom def na ma raw ci tagg yonent bi Kaab ak Hassan ibnu Sabit Hassan ibnu Sabit xam ngeen ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna ruuxal qudus la yu ayidu xasaana maa kaafaxa annabiyi bi nga xamee ne waa Quraysin seeni waykat yëpp dal nañ ci kaw yonent bi di ko xas te xam ngeen arab yi ni fi ñu teg way ku ñu xas ci way xam ngeen ne wayu arab moom arab yi dañoo fonk way day dal di siiw wandeelu ci adduna bépp di ko wayantoo ba tax na képp lu nit kawe lu darajaam kawe li ko nit ñi fonk buñ ko xasee xas wu ñaaw ci wayu arab yi jël loo ko déggandeem ko kenn ku nekk dégg ko way ko day daal di nekk ku suufi fi bëti nit ñi ba kenn dootu ko teg fenn nga xam ne kon wayu xas way wu ñaaw ci kuy woote ci la gën a bone ndax day tax nit ñi wan ko gannaaw ba dootuñu ko fonk day tax xam ngeen ne waa jooju ñu naan Labiid nu Rabia det Acha la woon sax Acha bi nga xamee ne waykat bu mag la moo mujj ci faxru shu'ara yi bi nga xamee ne tagg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida gu mag a mag te fas yéene dem Madina fekk ko fi waa Makka dañoo dajale alal ju bari ne ko ñu jox la ko te nga bañ a dem ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko jox sa xasida gi biñ ko joxee alal jooju moom it mu daal di nangu bañ a dem waaye ca déwén sa mu ne bu ma dundee ba déwén moom danaa dem bu ma demee damay jébbu joxe way yi ma way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca déwén sa ba mu daataan dem la ko gëleem daaneel mu dem ca la doxe dee ba demul nga xam ne kon ñi nga xam ne nag kon daawoon nañu xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci di xas muhaajiroon yi di xas lansaar yi ci seeni way ci arab yi nekkoon na lu métti ba xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon na ci waykat yi ànd ak moom koo xam ne kii daf leen di tontu
ki ko njëkk a proposé ne ma tontu leen te fekk ki ko njëkk a xas bokk ci giir banu Hashim gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk mu ne ko boo koy xas na nga may def man tama bokk ci giir gu mu bokk mu ne ko danaa la seppi ci ñoom ni ñuy seppee karaw boo xam ne dafa wadd ci sunguf suñuy mooñ bi nga xamee ne Hassan ibnu Sabit tàmbali na nag di tagg yonent bi di xas ñooñu di dindi li ñu waxoon di way yoo xam ne moo gën a rafet gën a neex gën a gaaw a siiw way ñi ko doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bég na ci ba wane ne ruuxul qudus te mooy Seydina Jibril dafay ànd ak Hassan di leeral xolam di leeral xelam di ko sax li muy wax buy way bu fekkee ne kon sëñ Touba radiyallahu taala anhu wax na ne ci tagg yi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggi na ci Kaab ak Hassana nu gis ne ni bi mu waxee ne way yi mu way yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti xaaj la wax na ne li mu woyoon bi mu demagul ci géej gi yëpp suñu borom nanguwu ko xam nga ne suñu borom nanguwuli sëñ Touba li ñu wax ne xasanatul abraar sayyiatul muqarrabina fekk na muy way woo xam ne moom la mu tuddee lu suñu borom nanguwul bu ko doon xejji beneen xejji yàlla wayoon day daal di nekk loo xam ne dañu naan am na ci ngërëmal yàlla lu mag waaye moom bi mu ko seetaatee ba mu weesoo foofu weesu boo xam ne raw na diggante asamaan ak suuf bi mu seetaatee na mu doon woyee loola dafa ci rus ba nga xam ne su sañoon du ko way mu dellu woyaat xam ngeen ne gis bu daf ko way ñaari yoon muqaddimaat daf ko way xam ngeen ne muqaddimaat bu njëkk ba tàmbalewul woon alhamdulillahi haqqil mubin dafa ne woon hamidtu rabbal alamin hamdan yadumu kulla in musalliman ala al bi kalkali wa bil fami loo xam ngeen loolu la waxoon xam ngeen ne muwaahib bi itam daf koo wayaat way yu bari gis ngeen xam ngeen ne mu lay yunu si boobu daf koo defaat bi nga xamee ne àgg na ci waxtu wuy bind waxtu xaraf bu mu bind day jànloog yool ba xam na mu toll xam na ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee xam na ca suñu borom bëggee xam fi nga xam ne fa la sunu yonent bi ak suñu borom teg xaraf yooyu muy bind ba suñu borom xamal ko ne ko xaraf yi ngay bind moom maa gën a fonk ci lu dul alxuraan du hadis xamal ko ne waxtu woo xamee ne bind nga wenn xaraf waa aras dañuy bëgg ba jaayu di fettasu ba xamal ko ne waa jigéenu óorul xëy na ca àjjana saway yii la ñuy wayantoo te moom la ñuy bëggalee képp koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne suñu borom màggal na seenu texe ba bu ëllëgee ñu du lee bëggal xasida yooyu la ñuy waye xamal ko ne mooy yor drapeau ñi nga xam ne ñoo tagg yonente bi sallallahu alayhi wasallam soo ko may bi nga xamee ne may na ko wirdu qadir war may ko wirdu tijaan may ko wirdu sajili ba mu boole wirdu yooyu yëpp mu may ko weneen wirdu boppam mu mel ci biir wirdu yi ni nga xam ne boo seetee saa si nga xam ne ci biir ajjuma moom la ñu tànn nëbb ko te nit ñëpp di ko seet te yàlla xamalu ko lu dul ay xejjam yi nga xam ne benn baat lay doon ci wirdu yi mu ànd ak ngërëmal yàlla loo xam ne ngërëmal yàlla li dafay correspondre ak li nga xam ne mooy misaaju wali bi nga xam ne ci moom lañ ko njëkk a jaarale ak coonoom ak lim am ci ngërëmal yàlla suñu borom booleel ko kon wird yi nga xam ne moom la indi yépp jox ko ay xejjam joxati ko weneenam woo xam ne musu ko woon a jox keneen may ko itam wane ne ko ñoo ñëpp doon na leen naa la seenu baax doon la ku ci nekk daraja jëm amoon jox naa la ko booleeg sa darajay bopp nga xam ne loolu bi nga xamee ne am na ko mu wane ne moom am na xarit am na seede am na it waruwaay am na it tànneef loo xam ne lii moom la tànn xaritam am na ñoo xam ne ñi ñoom seen bopp ñoo ñëw takk ko xarit ak ñoo xam ne moom moo leen takk xarit ak ñoo xam ne yàllaa ko booleen ñoom di leen laaj ëllëg ànd ba ñu gis ne saa yi ak bëccëg yi ak guddi yi yëpp dañu doon njëkkante ñëw di ko takk xarit bi nga xamee ne am na martaba boobu xam ngeen ne waxee ci faatat xilaami léegi bil xayrayni insha Allah yakfini ad-dayrini bu mu waxeeti bayit wa ba ne guddi yi ak bëccëg yi yëpp dañoo daw di njëkkante ngir di ma takk xarit ndax xam gi ñu xam mbégum sama borom ci képp ko xaritoog man bëccëg yi ak guddi yi di ay seedeem yoo xam ne ñoom ak malaayika yi nga xam ne ñooy raqib ak atit te nekk ci mbaggum ku nekk di bind li muy def ak li muy wax ak yeneen malaayika yoo xam ne malaayika yi yërmande rek lañu duñu laal safaan ba duñu gisee ku ca jëm ñëpp di ñoo xam ne ñii dañoo seede dañu koo seedeel seede soo xam ne bu ëllëgee dañuy taxaw ci kanamu yàlla seede ko boole déej ga nga xam ne moom la xutba bu leen wanee gannaaw ñu mu wàññi ko di leen defale xarit googu nga xam ne moom lañ ko takk di leen xamal ne nangu naa ko nangu naa seen xarit googu mu defale leen loolu
suñu borom may ko maqaamay saxaaba yi nga xam ne dañu ne woon bunt bu ñu tëj la ndax dootu amati ndax mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbindeef yépp gantu lislaam ñu jaay seen deret ak seen ñaq jaay seen adduna jaay seen nooflaay ak seen bànneex jaay seen njaboot jaay lépp lu ñu amoon ngir jënde ko yàlla fas yéene dee nga xam ne seen deret bu yomal xiyaamee dañ koy peeseek midaadul ulama yi ak rangooñi way ragal yàlla ñi nga xam ne du ñu nelaw guddi dañuy jooy ngir ragal yàlla fanaanee julli ba biir set gaa yooyu nga xam ne seen puuritu gimi ñi fas ya yomal xiyaam dañ koy peeseek darajey maqaamam wali yu mat puuritum may génn ci seen gimi ñi fas ya gën a diis maqaamay wali yu yooyee ñu yégal ko ci ñoom yemul foofu dem ba ne mu ngi mel fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaar ñi nga xam ne ñoom la dëkkaaleel ci madinatul munawwara muy Seydina Abubakar ak Seydina Umar nga xam ne bu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wéyee ñaar ñi gën a rëy mbir ci jullit ñi mu wane ne fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi demee fi moom ni Abubakar ak Umar di laan te xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom daf maa tànnal ca azal ba mu bindagul dara dañul di ma tànn maag Aliyun ba mu nu agsi fi nu agsi dañu nit di ma tànnal ay àndandoo ak i soppee ba fii ma toll tànnal ma Abubakar tànnal ma Umar kon Sëñ Tuubaa boole nañ ko ca muy lu doy waar bu nekkoon mën na wax yaakaar naa ne kon mën na noo waaw kon nag yàlla def na waxtu wi fi mu toll xaw na sori te danoo am itam yu nuy xaar ca fan wan gannaaw nu war faa dellu léegi tax nu war a kon dagg waxtaan wi li ñu ci bëggoon lépp ak yéen a jën ci amoon lépp àggul ndax ni ñu waxee woon sànq ne suñu yaram neexul waaye nag jotaay bi ñu fi toog rek yéen a ji mat na sëkk li may waxoon mbég mi ma am muy ba ndokkeel leen it ci seen toogaay bi ni sëñ Saliou waxe bi muy tàmbale wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi dañu wax ne wàllu yu rek suuf su mu nekk suuf sa daf koy tàqamti ko waxtu fa jógee suuf si day jooy ndax bëgg ko gis ngeen ci suuratu Duxaan fii suñu borom di wax ay gaa yoo xam ne na asamaan ak suuf duñ leen jooy nga xam ne kon am na jëmm yoo xam ne bu ñu fi jógee asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy fa maa bakkat alimu sama wala du ñeneen la ko wax kon jëmm joo xam ne rek fu mu teg tànkam rek garaat lay doon ca suuf sa ba yowmal xiyaam fu mu tëdd barkeb suuf soosa ku fa nekk am nga tawfiix am nga xéewal boo xam ne yàlla la ko jagleel kon dëkk bi nga xam ne mooy Touba dëkku barke la dëkku ngërëmal yàlla dëkku yërmande la suuf soo nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu tëdd na fa suuf si takkal nañ ko garaat boo xam ne benn rek la kon képp ku fa yeewoo nga xam sa bopp yéen nag nii sëñ Muntaqa ak sëñ Saalix mi taxawee yéen di ay xaleel ñu fas yéene jaarale ci yoon bi yoon wu rafet wi du yoon wi nga xam ne moom la alxuraan tëral te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko mbindee fii xam ngeen ne alxuraan day lu màgg la bu fi jógee àdduna tukki xam ngeen ne sallallahu alayhi wasallam nee na daañu ko jël si alxuraan ci dënni góor ñi jël si gi ulama yi wax nañu ne du caagee ni ñi ko xamoon dañ leen koy fàtteloo waaye ñi ko xamoon dañuy dem ba ñu faatu te ñi ci des duñ ko jàng xam ngeen ne loolu tàmbali na tàmbali gi mu tàmbali tiital nañu bari ba tax na ñiy jàngale alquran nga xam ne ñoo amee amaanatullahi bi ko lëre gi yàlla fas leen teg waa kaw suuf ñiy jàngale alquran ñoo ko dese ñoo ko amee buñ kon nag bu jamono wëlbatikoo war nañu wëlbatikoo ànd ak jamono te war nañuy boole seeni xalaat war nañoo ànd ni nga xam ne noonu la ñu defoon tey muy séminaire bi mu bëggoon koo fekke lool ci sottante xalaat bi loo am solo la ndax fi mu nekk am na ay jëmm yoo xam ne ña nga fu sori seeni xalaat lu dul xam nañ ne lislaam alquran a ko yor parce que nañu yéenee far alquran mokkal ko fardu kifaaya la
xam ngeen ne ci daara rek la ñu mën a mokkale alquran waaye xam ngeen ne lekkoon arab yi sax baax na lool dana jàngal nit ki arab dana ko jàngal l'islam waaye wattu alquran dafa am méthode boo xam ne ci la ñu war a jaar sunu maam yi ba ci nun ñii niñ ko jànge woon ba wattu xam ngeen ne dañ daan laxas wacc sa kër néeg sa kër baay at yu bari nga di ko tumuranke di xiif di mar xiif bi du la saf mar wi du la saf rafle wi du la saf tilim ji du la saf boo tawatee sax doo faju da ngay dem rek ba wér ngay jàng ñu say nelaw jeex na ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw boo gëmee ba tuuti njël di bëgg a jot ñu yeela nga continuer di jàng ba suba nga xëy yelwaani boo yelwaanee ba noppi boo ñëwee da ngay liggéey di jàng xam ne guddi gi yëpp da ngay tari da ngay yeewu njël di tari ba biir set xam nga ne loolu day mooy tax nit mokkal alquran léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement boo xam ne nit ñi ngi ñaawal ñiy jàng alquran ndax tumuranke bi ñuy tumuranke ndax xamuñu xaqi alquran xamuñu tumuranke googu garaat yi ca nit koy jëlee bi nu demee ba nit ñi nag àgg foofu ci ñàkk a xam ak walbatiku jamono ak ñu walbati seeni aada walbati seeni xel ba ñu mel neneen noo xam ne jullit waru ko war a mel nu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp jublu nañ ci leneen muy buntu po bi di kàmb goo xam ne dañ caa waaxu jëm ca te duñu wàññi ko te dañ cay daanu rek te bu ñu xamoon kàmb gi ni mu xóotee ak ni mu ñaawee ak ni mu bone ku leen ca jubale wala nga ba max leen ca daañu la mere loolu bu amee ñi nga xam ne nag dañu wax ne yàlla lañ fi nekkal am liggéey bu rëy te mooy gàttandu xale yooyu dogale leen ñu war a bañ a daanu ci kàmb gi ndax képp koo xam ne kii yaru nga ci po ak moom sa bopp ak libre boo demee ba weesu po fekk na fagguwoo woon dara ci toraxte rek nga jëm te yaay dund gu metti dund gu naqari dund gu ñaaw fekk jamono ju bon joo xam ne ña nga ca fekke woon ñu xiir la ca loolee dootuñu ko duñ fa fekk du leen fa fekk duñ ca nekk yow nag nga tumuranke kon ñi jàngale alquran war nañuy daje di sottante ay kaddu di nas seeni pexe war nañu itam di préparer dongo yi ñuy jàngal alquran ngir ëllëg bu ñu génnee amee gànnaay gu tax kenn du leen mën a walbati kenn du leen mën a dévier te loolu li koy waral mooy ñu di leen xamal alquran ni mu demee ak ni mu mel di leen xamal li mu diglee li mu tere di leen xamal njëriñ li di leen xamal ki ko jàng ni nga war a mel di la xamal ab jullit nan la war a mel di la xamal itam ab murit na mu war a mel di la xamal pas-pas bi mu war a fas di la xamal ne li nga amee moo gën lépp lu luñ ci yor di la ko wan bëgg la koo naxe mu wóor la ne li nga yor mooy liy jëriñ fii mooy liy jëriñ ëllëg te képp ku ko amul bu ëllëgee da ngeen taxawaay boo xam ne dana la ñee te dana rëccu lam ne woon te dana xam ne niwul ci dara balay dee yow mi yàlla di jagleel loolu xéewale la ko boo ko sàgganee wala nga umpale ko benn nga mel ne ku yor perub jamaa nit yor xànjar xëcc ko ba mu melaxatu ko ci say bët wala ne la léey baax fel la perub jamaa ba wadd nga dal di topp ci moom di ko ñaan xànjar bi benn mu dagg ca jox la benn mu bañ la caa jox dara nga wacc nga sa jamaa ba noonu la mel alquran mooy wurus wi mooy jamaa bi ku ko amula dara ku ko am nag am nga lépp war nañoo xamal kon xale yi yàqu-yàqu yi jamono ak fa muy jóge ak mbubb ya muy sol ak forme yi muy dikke ak nañ cay mucce te ñu di leen préparation bi itam njàng xam ngeen ne jamono bi gannaaw dem na ci toll foo xam ne nit ñi xaalis war nañ leen ko ba ñu gis ko ba mënuñu koo muñ te jaral na leen lu nekk loo ko dendaleel ñu dem ca xaalis ba wacc loolale loolu day daal di indi woyafuk l'islam woyafuk alquran ci xoli nit ñi ndax nit ñi buñ demee ba ku leb dootoo ko fay te doo xalaat mukk ne da nga ko yóbbu ci sa traayu bàmmeel doo xalaat mukk ne yomal xiyaam da nga taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese say jëf ba mu bari ñi nga ameel xaq ñëw di jël xaq yooyu le ba la nga amoon jeex ñiy fa bàkkaar yi ñi nga ameel xaq di la ko teg dootuñu xalaat loolu ñu dem ba yooyu yëpp woyof fi xol ki ko gëmoon sax mu woyof fi xolam ba mel ne lu dul ñëw mukk ba muy jëf-jëfi koo xam ne day mel ne gëmu ko bu ñu nee wax naa ko ba tàyyi bu saa di taxaw du fekk ku gëm yàlla ci kaw suuf tekkiwul ne nit ñi dañuy bàyyi jullee woor wala dañuy génn ci lislaam day tekki ne dañuy dem ba ngëm gi dootu foor ngëm gi day woyof ba ñu mel ne ba yéefar yi man leen a jaarale fa ñuy jaarale ñi gëmul ba nga xam ne jullit ñi dootuñu wuuteeg ñi dul jullit dara jullit ñi dañuy ànd ak ay yéefar di xeex ak ay jullit bi bu ñaari jullit dajee wala jullit ak ku dul jullit du am sentiment boo xam ne moo koy xiir ci gën a farak jullit bi wala gën koo yéene jàmm wala dimbali ko
jullit bi day dem ba nga xam ne li muy seet ci nit ki du doon ak bëggam yàlla wala ak xam yàlla wala mbokk gi mu mbokk moom jullit day seet ci moom rek njëriñ lu mu am wala xam gu mu ko xam bu yàgg wala ni mu yaakaar ne kii ko jëriñ wala ni mu yaakaar ne kii mën na koo lor. saxaaba yi day ba nga xamee ne xam nañu alxuraan dëgg te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar leen ba ñu mat ñooñee ba ñu fi jógee ba jeex am ña topp ci ñoom naka noonu su la neexee nga ne sëñ Tuubaa it ñi mu àndaloon ak ña ca sës melo woon nañu melo woo xam ne dañuy dajeeg nit soppi ko waaye soppi leen xel xalaatu ko ndax xamoon nañu ne li ñu am moo gën adduna ak li ci biiram mu wóor leen it ba nanguwuñ koo wecceeg lenn kon ñiy jàngale nañu seet lépp loo xam ne dana mën a dimbali ñiy jàng ba ñu mën a jàng ci seeni xalaat bu ñu dajee xam ko dana yomb ñu xamal leen it ne keneen ku yor leneen du dara xale yi ci gën a bari woyof nañu bopp goo xam ne naw nañu waa soowu naw goo xam ne buñ gisee ñu def lu ñaaw sax ñu topp leen ca gis ngeen koo xam ne def naan xaw ma zulu la tudd xaw ma wat fii ba mu wat fii wala mu dem baramu wala mu takk bandal wala mu def loo xam ne lii kenn du xam lu muy niru te àndul ak xel mi ko yàlla sàkkaloon mu di xeewal dindi na ko sànni fële di seet rek nit ñu mu naw ba nga xam ne bu ñu dem àll ba woon jiwoo ko it mu def ko xam ngeen ne loolu dara gën koy walbati ko wàññi ko delluwaat fu yées fa mbon yem mooy loolu le l'islam moom dafa mel ne far nañ ko ci xoli nit ñi jaralutu leen dara mu ne day lu ko waay jënd rek jaru ko ndax li ma faral wax ne daray adduna jarul daray àllaaxira nit ku nekk da nga toll diggante boo xam ne lépp loo defoon lu dul li jëm ci yàlla da nga ko tuub da nga ko rëccu te da nga ko rëccu bu weex ndax nit ki nee naa leen ka gën a xéewlu ci adduna gën a am daraja nit ñi gën koo fonk lu ne ñu jox ko lu mu bëgg ñu jox ko di ko waxal lu ko neex bis bu tëddee ci lalu sukuraat mboolem xéewal gu mosoon am dana ko fàtte mboolem fu masoon a jaar ci bànneex dana ko rëccu ndax loolee dexoon digganteem ak yàlla ba fàttaloo ko tëraayu bàmmeel gaaf lay doon ci moom goo xam ne bañ koo gisati sax te dugg safara koy gënal balay bakkanam a root kon nag nit ki war nay dellu si xelam war nay fàggu di xalaat ëllëg war nay fi mu toll di seet jamono bi fi mu toll di seet li ci baax di seet li ci bon waxoon naa leen sànq ne alxuraan borom xel yi rek la waxal inna fi zalika la zikra li ulil albaabi inna fi zalika la zikra liman kaana lahu qalbun inna fi zalika la ayatin li ulil albaabi ila axiri dafa bari borom xel yi lu leen xel di jariñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax diw de yaakaaroon naa mu gindi ko ci lislaam ndax yàlla joxoon na ko xel kon xam ngeen ne borom xel yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na aksaru ahlil jannatil bulh wa innama illiyuna li ulil albaabi boo demee àjjana ña nga fay fekk ñi ca gën a bari mooy borom xel yu gàtt yooyu nga xam ne dañ leneen rek yàlla am na te loo def daañu la ko fay mooy yónni yonent bi alquran wax yàlla ñu daal di gëm loolu topp ko bañ ko bàyyi mu ne waaye nag borom xel yi nga xam ne ñooy seet di seetantal di teqantal nit ñi fiir bu saytaane fiir ñu teqalee ko ñooy indi yoon maanaam ñooy daraja yi gën a kawe ci àjjana ñoo fay dem kon nag kenn ku ci nekk na nga def sa bopp nga di soldaaru l'islam di soldaaru yoon wi nga nekk l'islam mooy ngeen ji diine yi yoon yi mooy ngeen ji yoon yi kon nag ku yàlla baax yi ba yóbbule ci boo sàgganee yaa ko def sa bopp boo sàgganee yaa ko def sa bopp fii mu nekk nag mu ngi mel ne gàtt yi gétt gi te lii ñoo ëpp fuuf ak bukki yi ñoo ëpp fuuf bëy yeeg xar yi xam ngeen diggante bukki ak xar li xew nag mooy yées nii bukki di def xar lii ñii def ñii moo ko yées fuuf ndax yóbbu la safara ci la ñu taxaw temm yóbbu la safara ba mu leen leeree fa lañ jëm te mënuñoo wàññiku ni Iblis waxoon suñu borom rek ba mu ko ne bind nañ li safara la aqudanna lahum siraatakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajidu aksarahum shaakiriin suñu borom Iblis dafa tëkkoonteeg moom waxruj minhaa mal'uuman mad'uuran la amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'iin génnal biir diwaanu malaayika yi rëbb naa la yow yaa ñi la topp ñëpp yéenay feesal safara ëllëg jaar leen ci yoonu bon bi dara leen dugal ñoom ñëpp safara suñu borom ne ko lu dul nag sama jaam ñu sell ñi dëgg ñi nga xam ne def naa leen ñuy samay jaam ñoo ne doo leen mënal dara mu ne ko illaa ibaadaka minhum muxlasiina waaye bu karoogee day xuloo ñoom ca safara daañu njëkk a xuloo bala ñuy dugg safara ñii njëkk a xuloo ruu sax ak yaram daañu xuloo ruu ne yaram
yow daal ba ma duggagul ci yow damaa xamoon yàlla niroog malaayika yi xam sama borom di liir lawhul mahfuz bëgguma lu bon xaw ma ko lu baax rek laa xamoon di dundee sàbbaal yàlla ak màggal ko bi ma duggee ci yow laa dal di dugg ci xam bànneex xam adduna xam daraja xam yooyu yëpp yaram ne ko déedéet man suufas kese laa woon xaw ma woon dara dama daan sàbbaal yàlla ndax suñu borom nee na wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi ba ma dajeegu la yow nekk gu ma jëmm di am roo dama daan sàbbaal suñu borom rek suuf rek laa woon ak doj booba man musuma mooy yow kay bi nga dikkee ci man dugg ci man nga ma soog a dugal li ñoom ñaar ñu daal di werante taxaw fi kanam sama borom ku ci nekk ne yow yaa tax ma lii dal ma ba ma war a dem safara suñu borom ne leen waaw lafañ bi ak gumbo gi dañoo dikk ci tool bi lafañ bi mënu lay yootu meññet mi gumba gi gisul meññet mi gumba gi dal di tungoom lafañ bi ah lafañ bi di wat toolu jaamur bi di wat ba wat toolu jaamur bi ñoom ñaar ñu séddoo ko ana ku ci tooñ ku ci sàcc toolu jaamur bi ñu ne ñoom ñaar ñëpp mu leen yéen ñaar noonu ngeen demee yow ruu ak yow yaram yéen ñaar ñëpp xulo bu njëkk baa ko xulo bi ci des nit ñi ci àdduna kilifa yi ak ñi ñuy lif daañu xulo fu ñuy xulo jàngal suuratu saba yi yéen ñi nga xam ne yéen la ñu toppoon day te jaaru leen ci yoonu lislaam jaaru leen ci yoonu jub yi day yéen war ngeen noo wàññil ci mbugal mi nu yàlla teg ndax yéen a nun yëbbeel yi fabal leen ne tuuti faxalantu muxnuna anna min azabillahi min shay wàññil leen nu ci ñun waaye lu tax nu di leen wàññil dëgg la wala duñ leen wàññil dara ndax moomunu leen woon yéen a moomoon seen bopp dañ leen a woowoon rek ngeen wuyu suñu topp nu waaye moomunu leen ñu ne bal makru leeli wan nahaari kay yéen nu ci dugal seen i pexe guddi ak bëccëg ngeen du fexee rek ba dugal ni ci lu bon lii bal makru leeli wan nahaari kon nag am pexe ku àndul ak sa xel ba pexe dugal la ci musiba boo ëllëgee da nga ko réccu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngeen jéggal nu beneen yoonati rek moom bind la boo xam ne nee ñu àdduna bind bu dul mokk la comme dog bu dul mokk mukk la dañuy dëbb rek ku ne da ngay bëgg dëbb rek ba bëgg fii jógee waaye nag borom jàngalekati alxuraan yi rek moom ba tey ma insisté ci rek nañuy fexe ba ndax nit ki mën na jàng alxuraan ba mokkal rek jóge fi daal di dem am complexe te complexe mooy yées ki complexe day miim ak ndongo miim ndongo gi ci lay jànge tux cigarette bu mokkalee tux cigarette daal di jàng naan la ca des bu mënee la ca des daal di seet ñi muy àndal ñeneen ndax complexe rek bañ ko ne ko yow kay ak yarub ndongo bi nga amee fekk na lam nekkoon ci lu baax faxas nañ ko ña borom moom dikk ak baaxam ñu ne nañ ko nax ba dindi bu baax gi waaye mu ànd ak mu mel ne nun mooy ni Iblis def rek waaye nañ fexe ba ñi nga xam ne ñi ngi jàng alxuraan ñu am lu ñuy jàpp loolu itam ci pexe yi la ñu am noo xam ne bu ñu dajalee seen bopp fexe ba kii jàng alxuraan du ñee kay jàng leneen ba noppi itam gànnaayal ko ci xelam ak yee ko ba nga xam ne itam bu fi jógee itam kenn du ko mën a féréwli du am itam genn complexe loolu moom sëñ Murtada am na ay xalaat yu rafet ci yu wet googu am na ay projet yoo xam ne bu ñu yàlla dimbalee ba mu matal ko ñeneen ñiy jàngale alxuraan ak ñi nga xam ne ñi ngi yare ñoom itam ñu jaar ci yoon yoon bu soobee yàlla daañu àgg foo nga xam ne kii jàng alxuraan ka ko jàngul daf koy ñee ndax daf koy gën ci biir gën ko ci bitte daf koy ëpp li ñu xam ñoom te bëgg ko te mooy adduna bi daf koy ëpp moyens yi ba noppi gën koo formation ba noppi gën koo jege yàlla nag gën koo xam sëñ Touba gën ko koo jege ëpp ko ngërëmam gën koo am ngërëmam ndax xam nga ne sëñ Touba kat ñi ànd ak moom it yemalewul kii góorgóorloo kii góorgóorluwul yemaliwu leen ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yemaliwu woon ñi gënoon a góorgóorlu ñëpp a góorgóorlu waaye yemaliwu leen woon dafa noon al asharatu mubasharatu bil jannati fukki la njëkk a tànn ci saaba yi ne ñi seen àjjana wóor na kon yemalewul ñi xulafaa wal arbaa bu ngeen seetee ñeent lañ ci yemali wóolu nit Ababakar ak ñi ci des bu ahlu badrin tam yemu woon ak ñi ci des ahlu saqifati gannaaw bu loolu ahlu bay'atu ridwaan yu kon kii góorgóorlu moom kii gën lu moom mooy gën ba faaw rek ñaar bu ñu yemee képp kii di jéem a gën kii jéem a gën ay gën rek te nag li ñuy wax effort góorgóorlu moom lu mu tuuti doo ko xeet yaa ko rawee ki nga xam ne difu ko kon nag xale bi wala mag mi fu mu toll nay góorgóorlu di def loo xam ne rek dara lay doon loo xam ne dana ko fa nekkal ëllëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ma ne yéen mbooloo mi toog. bu ma ko dee misaal du ma wax lu dul li shaayir bi waxoon ci nizaamul mulki bi mu koy defal marsiya
mu ne kaana al wasiru nizamul mulki lu'lu'atan yatimatan saqaha rahmanu min sharafi badat falam ta'rif al ayyam qimataha faraddaha ghayratan minhu ila sadafi mu ni teru jamono boo xam ne amul morom amul njënd bu ko suñu borom yëkkatee jamono jim dajeel xamu ko suñu borom fiire ko fonk ko ba delloowaat ko ca mbar ma mu nekkoon sëñ Basiru noonu la fi gaaw a jógee noonu la demee. jërëjëfati sëriñ bi